صرف العهد بشيء Cheikh Tidiane ne buumu kullali ci sopp waa ji nga war a sopp muy sopp Cheikh Sidi Ahmed Tidiane loo teg أشق على الميت jamono boo ko soppee tamit dëgg ci wallahi moo gën a métti xeet bu la dem ke sa diggu xol تبناك الرسول ay waay doomoon na la وخال إني شتيان tabbat naaka mu ni jur na la tabbat naaka xaritoo na la tabbat naaka doomoo na la kan moo ko doomoo تبناك الرسول maam ja nga xam ni mooy xeer yu bëri yëpp di Sayyidina Muhammad moo ne ko yow moo ne ko yow moo ne ko yow moo ne ko yow ana murabbika wa anta waladi yow man may sa kilifa yow man may sa baay yow sama doom nga ni ko asxaabu ko asxaabi ni ko fuqara yi ni ko talaamidu ko talaamidi yi ni ko yow yaay man yow say doomay samay doom say taalibe ñooy samay taalibe sa njaboot ñooy sama njaboot yow Sidi Ahmed Tijani moo tax mu ni tabbat naaka doomoo na la tabbat naaka waayoo na la tabbat naaka def na la lépp ku la ko def Sayyidina Muhammad moo ne ko ana masul baraya وأنت خوص البرايا تبناك الرسول وقال إني مرقيكم إلى سبل المال ndeysaan mu ni ko mboolem gaa yi suubu ci yoon wi ba mën a àgg maa leen ci yóbbu te man maa la jox yoon wi fa anta aynu siraat yaay jëmmi yoon wi yow Cheikh Sidi Ahmed Tijani ku jaar ci yow jokk dafay àgg. وأعطاكم xëy na wird li gën ci tariqa yi li gën ci wird yi moo tax Cheikh Hadji Omar al Fouti kon ba muy wax ak Seydina Muhammad ni ko dama bëgg am sama tariqa bopp yonent Yàlla Muhammad ni ko am nga ci droit waaye nag amul damaanaat به لله صلاح في العدال bihi nag ci barke yonent Yàlla Muhammad bihi ci barke wird wi ne naata la ñu amee mboolem may yi ñu am ak mboolem cër yi ñu am به أقطابنا كل سر bihi ci barke Cheikh Sidi Ahmed Tijani bihi ci barke Salatul Fatiha bihi ci barke Seydina Muhammad naalu jërëjëm kullu aqtaabi mboolem xutub yi في متات الجمال nee na gars yi dañuy man di ndeysaan ngir tartari ngir taaru la Cheikh Sidi Ahmed Tijani am ngir taaram ngir ay mayam ngir kéemaanam moom Cheikh Sidi Ahmed Tijani فأنت الختم mu yaay waa ji nga xam ne yaa incarné xatmiyatu yow Ahmed Tijani والكتم والكنا yaa incarné xatmiya bi nga xam ne ku dul Seydina Muhammad xam ko dañ koo kaste أبا العباس yaay bàyyi borom kanam yu ñëpp yi يا أسرار yaay borom jukko yu rafet yi yow Cheikh Sidi Ahmed Tijani am na koo xam ne boo ko indexé xamoo ngay ngañ parce que ki ngay ngañ ñi mooy Seydina Muhammad parce que li mu am moo ko jox moom Cheikh Sidi Ahmed Tijani moo tax keroog bi mu waxee qada ma yaakatani ala raqabati kulli awliya illahi sama ñaari ndëggu yi teg naa ko ci mboolem ku ñaan waliyu la ni Cheikh Mouhamed Damrawi lanu wax xaw ma ban saxaabi yow di ko waa yow waaw ndax yàlla mi maye waaw mënta may beneen waliyu sa ginnaaw bu la ëppee may ndax yàlla la muy maye jeexul lu tax nga wax ne yàlla du ko may keneen mu ne ko ndax yàlla mënta may yonent yàlla Muhammad beneen nit bu ëpp daraja yonent bi yàlla ma ko mayoon mu ngi fi mu ne ko ankay mu ne ko ndax soob na yàlla mu ne ko di mu ne ko soobul yàlla beneen waliyu di baraw man Cheikh Sidi Ahmed Tijani moo tax keroog ba mu koy jox assurance yi daf ne ko ula damaanu Mustafa al Adnani li xidbihi al mawti ala al iman dañu ne xoolal taaliba Cheikh yi ni ñuy faatoo ok Papa Kane jërëjëf xoolal taaliba Cheikh yi ni ñuy faatoo li xidbihi al mawti ala al iman Oustaz Abdou Aziz yonent bi nee Cheikh Ahmed Tijani sa gaa yi bu ñuy faatu dañuy deewaale ngëm yàlla parce que deewaale ngëm yàlla yombul bari na ku ñu suul rek foog ci moom iman fekk na ñi fekkee génn àddunaam lañ fa gis duñ ko wax mukk
weddina yàlla wala def na geste yoo xamante ne bi julli dëgg du ko génne àdduna ndax ay risque la parce que seytaane day yor mais mu sedd guy tiim la nga koy gis te ñu nga toogal du ko gis mu naan la weddil yàlla waay yàlla amul boo ko weddee ba jox la kaas nga naan léegi jóg wér léegi Seydi Ahmad Tijani ni boo jàppee ki sama tariqa bii seytaane jamono bu ñu àggee foofu day écarté wu ñemewu faa jege ndax xet bi moo ci alal iman wa man li bi ustaazin alwas bi wirdi wa man li bi ustaazin alwas bi wirdi cheikh xam nga moom yow it li daloon Cheikh Hadji Omar daf ko daloon ndax moom dafa àggoon ci wilaya foo xam ne jàppoon na ni kenn mënu ko boot kenn mënu nekk sëriñam démb maa ngi koy waxtaan benn jotaay ma ni leen Cheikh Hadji Omar Cheikh Ahmad Tijani daf ko jommal parce que moom da ko yonent bi ne jàppal ci tariqa Cheikh Ahmad Tijani parce que moom assurance gëm na ko waaye nag yonent bi moo ko def expert boole ko ko waaye nag ci xaqiqatul muhammadiyya Cheikh Hadji Omar gëmul ni ci wilaya am na ko ci mën a boot ba mën a nekk sëriñam parce que maqam bi mu àgg mooy formé tariqa boppam fa la àgg moom te gis nga keroog bi ko yonent bi di boole ak Seydi Ahmad Tijani dafay ànd ak yonent bi di dox ci alamul amr di dox ba ci yàgg rek mu ni am lu ko këf yonent bi xam na li xew xam na ni Seydi Ahmad Tijani la mais këf gi mu këf dafa mel ni benn man mu jàpp benn yoo parce que ni mu koy ëppee doole puissance bi may yëg ni kii maa ko ëpp doole mu ne noonu la Seydi Ahmad Tijani noonu la ma ëppee doole man Cheikh Omar dafa ma jàpp rek xalaat ma sànni ñu ne ma riir ci al anwaar al xaqiqat al muhammadiyya riir ci ay jamono mais dama gindeeku rek gis malaaka yi toog ne di jàng salat al fatiha ñii ma gëstu gis yeneen góor yu malaaka toog di jàng jawharatul kamal ma laaj yonent bi ni ko ki ma këf kan la ni ko huwa Ahmad ibn Muhammad Salim Tijani waa ji la de kooku ma la booleel kooku waa ji la su la ko waa kii atal na ma kii sama sëriñ wa man li bi benn sëriñ bu may mën a jàpp ci tariqaam nekk fa taalibe yaqinan kulli hawlin bi mawlid te mu leer ma ni naan waaye bi ma naan musuma sëgg ci man de mu ñu toll ci ay anwaar wa man li bi shayqin waaye ana ban sëriñ waay alimin zi maarifin moo ma mën a jëriñ nekk borom xam-xam di maarifin di boromu di nambu xam yàlla tabibin li adwaa'il fuaadi musaddidi tabibin ki ma lay wax bu ma amee feebaru xol mooy tabibun ak feebar tabibun li adwaa'i parce que ak dawaa ak adwaa dawaa di mufrad bi adwaa bi di jamono bi mu ni ko tabibun li adwaa'i feebar yi maam yow ci wàllu yàlla kenn du ko mën a fekk ak sama jàngoro xol mu Cheikh Seydi Ahmad Tijani yuhyilu nuhaasi ذهب الذي خالص ذهب الذي يخلب بين الناس باليد فاليد jërëjëf mu ñëw ci domanaat moo tax bu def domaine Moustapha Al Adnani li xisbihi al-mawja' al-imani am na solo Oustaz Baye taalibe Seydi Ahmad Tijani dañuy waxtaan ak yow léegi jóge ci malaan mi nga xëy ñu tàggale ngi démb laa dajeeg moom démb rek daje na ak moom assurance la ba mu la yéem beneen tamit ko Cheikh daan ne ko noonu la ñuy deewee ak ban mu ni ko taxfiifu rabbi sakaraatul mawt bu ñuy dee sukuraat bu oyof la ñuy am lahum min al-maw'udi al-fawt te li ci gën a doy waar mooy aalam bi ñu bi insaaniyatu gën a ragal mooy aalamul barzaq yi waaye ñoom borom bu ñu duggee bàmmeel wala yaruna fi l-quburi ghayra ma yasurruhum subhana ma fi s-sama
duñu gis ci seen bàmmeel lu dul lu leen di bégal fu muy jóge mu ne yasurruhum dana leen bégal subhaana xaaliqi sama sunu borom mi nga xam ne moo bind asamaan dana leen fekk seen biir bàmmeel di leen bégal ndax jàppul gi ni jàpp ko tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tijani تأمينهم من جملة العذاب رب الورى المقدر الأسباب ويغفر الله لهم ذنوبه li ci doy waar mooy taalibe Seydi Ahmed Tijani li gars yi naan ku amel bor perte nga waaye dëgg la de waaw parce que taxawaay ba lañ dul taxaw nit ñi dañu foog ni lii ay waxantu la nii déedéet gis nga tariqa bi lu la ci wax naan ay gént laak ñi dañuy sos ay wax ba ci l'islam bi bëri na ponk yi taxaw li ci bëri gént la de ay ilham la gisoo li da koy wax yàlla mi gëm sax gisoo ko il faut nga tey mi na bi xëy bi charte la ci diine gi di charte ci tariqa bi kumbo faaw nga nangu ni kumbo mooy dox ci tariqa bi koy gëm rek defaru mu ni taalibe Cheikh Ahmed Tijani ëllëgee yawmal qiyaam ca daggante yére ba toppante ba ittabar alladina tubiu min alladina tabau wa raw al-azab wa taqatta'at bihum al-asbab ñun bokkuñu ci ñun daggante wuñu ay yére xottante wuñu topp naan sama sëriñ Yaamad waxoon lii waxoon ma woon lii nekkuñu ci loolu de waaw fu ñu ne yeneen bi mu ni Cheikh Tidiane waxal sa gaañ la idlaaluhum fi dilli arshillahi bu liggéey yawmal qiyaam bu yàlla yi atte jaam ñi da leen di atte da leen ne ñoom mu teg leen ci suufu dillu arshillahi ci suufu siisu yàlla bi. loolu neex na de. waaw idlaaluhum fi dilli arshillahi yawmal qiyaamati fayallahi wala yàlla ne ku ma mës a bind. ok jazakallahu xayran. ok sama asamaan si ku ma mës a tiim nga mës a dox ci sama suuf si da nga ma jéggil siraat. Cheikh Tidiane nañuy def ak siraat nag Cheikh Tidiane ne sama taalibe duñ jéggi siraat ay déet waay wala boobu duñ ko jéggee ni ko gars yi di jéggee loolu koy def mu ni jawaabahum kawaahini lil malaayiki ala siraati minnatan lil maliki malaaka yi ñooy ñëw ba ci kanamu taalibe Seydi Ahmed Tijani yi firi seen lafiya gars yi ni ko non malaaka yi naaw jëmul ñoom la dowaat جوابهم كواكب الملائك على الصراط منة للملك loolu lépp ay assurance la yonent Yàlla Muhammad boo ko wax Seydi Ahmed Tijani ba pare li ci gën a doy waar mooy sa parenteel sa fenêtre yow nday jàkkaarloog fenêtre Seydina Muhammad waaw taalibe Seydi Ahmed Tijani yi jaamuñu yàlla ngir ay àdduna yi de déedéet parce que ñoom dem nañ ba xam ne ñoo gën aljana faaw nga toll ci maqam boobu wa laqad karramna bani aadama wa hamalnahum fi lbarri walbahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila lu muy jëriñ yow yaa gën aljana mindaafoon la boo xam ni ci biir mindaafoon yi yàlla ne nit a ma ci gënal kon yaa ko gën kon Seydi Ahmed Tijani taalibe Seydi Ahmed Tijani dañuy jaamu yàlla ngir fuklu yàlla boo léegi jàkkaarloog jëmmam ji looloo la ñor te loolu moo dàq dugg aljana moo tax ñiy contre tariqa bi di contre mag ñi sax en général ñi ci dëkk bi ñi dëkkul ci dëkk bi na maat leen seen i gafaga de góorgóorluwaat leen bu baax waaw soo bàyyi ne duñ ci am ndam dafa koy jëlee ñi contre tariqa bi mbalaan mi di leen déranger wadifa yi di leen déranger xasida Sëriñ Tuubaa yi di leen déranger lu ñu wax ngeen ni kullu bid'atin dalaala yow boo nga waaj de
moo tax muutu bi aydikum ñoom ñëpp dañuy dee xol yi naqar mais lu ñu bëgg duñ ko am mukk. diine samp gi mu samp